ñi nga xamni ñoy gouverner di jité ba la buñu dé téréel dara ba la ñukoy mëna doxal fokk ñu jari assemblée assemblée waxtan wérenté génné séni xalaat téréel waye bu fekkénté ñu wax dëgg rek assemblée lolu amu fa la femme moy xulo xexo dorante kurpeñ sagante waxante lu bon ki nga faral bu waxe lu dul deug nga deugalel ko ki nga contre bu waxe deug nga weddiko lolu modi lo xamni mo fi nek du xass du luñu sos ñoko fi def ñepp tek ci seen bet ñepp ci tégalo seen bet bu yagul rek lu mat ñaar yoon amna fi te jogogu fi la assemblée warona jëriñ moy ñañu fa tek ñuy ay député kenn ku ne région ba nga représenté so ñëwé assemblée nien a taliba de tojna nawet bi dogna yoon wa forage ba yakuna lampe tak gufa nangam nangam waxa waxa wax pour lu jeriñ fofa ñu set nan ci ñako wara jago ministre de tutelle ba ko wara amé mu set nan la koy jagalé lolou mo fo waron am ñe mën la ñe bëgg wax ami soxla te mënuñu aksi yé ñañu tan ni demal leen ñu bu ngeen ñëwé war leen def lu wuté ak liñ leen santoon lolu mo di seen waru gar ah nit nak do ko sarge de mission mo do mo baye mission ba dox soxla bopam dem nañu ba nga xamni ci walu adina ni rek walu société repère amatul crédibilité amatul confiance amatul kenn yaakaratul kenn kenn ku ci nek fu mu gëna ñaawé fa ngay tibbé saga nañu politiciens yi saga nañu sëriñ ci saga nañu ku deful dara saga yiwul du defar kon war nañu mëna jéema jubal war nañu mëna jéema juboo ndax transhumance su mënee am juboo mën naa am transhumance moo di jubowuma ak yow démb maa nga fale yaa nga fale jotewuñ dara tey ma xëy si rek jox la loxo ma jox ma loxo ñu daal di ànd lëngoo ñu daal di ñu portale ku mën transhumance nag ngir sa bakkan ngir àddina war ko mën a def ngir yàlla nañ leen transhumé ci yi nga xam ni yàlla gërëmu ko ñu bàyyi ko fa te transhumé wuti la yàlla gërëm ñaaw-ñaaw yu bare na bare na trop wute gi doo xam fu mu fayti te it kenn ku ci nekk li nga bëgg soo ca jotee coowlini kuy boo ca jotul coowlini kuy dana nit benn mu am wala mu ñàkk loolu mooy régle àddina fokk nga am wala mu ñàkk soo defee loolu di fi bëgg a yàgg loolu di fi bëgg a yàgg trop ñu dem nag ba mu yokk yées na mu meloon mu gën ko yées léegi
yalla nak mën na muñal ay jaam waye du len sétane lu len neex def légui ñi bon ci jamono bare na yalla bugul réew mi dañu ni réewum julit la ñuy poukéré wo 95% musulmans 95% yoyu bo ci dindi won ñi xam wa man naqasa wa zada touti lañu doon jang nañ tubab nek nañ ingénieur nek nañ xawma lan ak lan ñi ngi topato ñi ngi dugg ñi ngi genn ñi lay ngi bitim rew international ñi lay ngi ci rew mi di borom diplôme xalé yu touti légui kenn nangotul wax wala ñepp tubab lañuy lak lool modi xépp sa bop té sa bop nak du yow yalla yalla la bind ni ni nga mel kon da nga wara nangu ni la yalla def bo ñëwé ci jigen ni li yalla bañ ñom dafa melne dañu wax yalla dama ni dafa melna xasuma len nak waye lu am ñepp tek ci seen bëtt mana yow yalla def le bind sa karaw gatt nga wuti benen karaw ni yalla yow ba nga may defal karaw xeyna peneri karaw dafa amon bu manelu lo ma defal karaw gu gudd nga ñew defal ma li ba nopi welbeti ko nan nan rubna ku yok ku lonkal wal mustasir so defé nak yalla ni mom ak yonentam ak malakam kep ku yok yalla rubna la rubna la ak ñooñu yalla def na itam karaw yi fuñ fu mu joggé ñi ñu dé lañ dé fo xamni duñu maye dara duñu bayyi dara ku dé rek bo sa karaw guddé ñu wat ko jaay ko té itam fever dafa bari té karaw sore ci deru nit nek ci biram boko waté rek mu gennat kon ma nga ci biira biir yalla rek xam fu mu nek waye bo tojon bob bi karaw du genn lolou jigen ñang koy def mu bok ci yalla bugul jigen li def bopu neen ak bopu neen conséquences yi ci am fi goor ñi sax dañ leen daan téré bopu neen ci tour tout timis lolu jigen ñang koy def ben musiba bu mak am nak moy réseaux sociaux bi mu ñëwé jigen ñi di photo di joxe adresse yalla bind la hein ci gënjara bi di bind yalla bind la ci nga defor nga transformer tout su ëllëgé mu jural la jangaro tu kenn mënu la faj lolu jigen ñang koy def réseaux sociaux yi lu nekk ngi ci xew commentaires yi saaga yaa ngi ci ñu ngi apprécier lii di xas lii di saaga lale kenn xamatul foo jëm góor ñi ñu ngi ci la yàlla bañ ñu fi yàgg loo xam ne juróon na fi coow bu yàggul mu su fi jóg nag yàgg na fi
li naqad yalla nak ku yobu naqar luko ku ko naqar lul ke nga bok complice nga te li naqad yalla ken mun ko wutal am argument boko défendre amul jadina li yalla ni bugu li nga indi argument ni li baxna amul mu melna état bi ci sen bop ño wara contrôler état bi li fi warul am mënu fi ñak baña am fokk mo am fi waye kenn du ko manifester bi ci dess moy sangal ci xalé yi di nan diko jënd ci école yi mbou 100 francs diko nan lolou war nañ ci wax lolou nak birum état la benen bi ci dess modi boîte de nuit balé na fi ngon di balé na fi liberté bi balé na laissez aller bi balé na jigéen ñi simé ku seen yaramu neen yi nek ci biti façon bu neñu diko def fecc mi balé way yi balé do xam loy def télévision yu balé télévision bu nek am nga droit lu la neex genné lolou kenn mënu ci dara waye nak bo démé ba di mag di responsable wara mëna am télévision war nga mën ni télévision bi day dina sét luy jëriñ réew mi ma def ko ci waye duma ci génné lu bon xeyna télévision yombul jafena parce que fokk nga am sponsor fokk nga am ku la jàppale nga suga mën a dem waaye ni mën naa ko di def yu réy am nga alal télévision bi lu ne di ci jaar lu waay bëgg a wax wax ko te la muy wax dara du ci dëgg lu waay bëgg wax wax ko te dara rafetu ca mu mujj nekk moyen boo xam ni moom la ñu communiquer loo bëgg a wax nit ci nga koy jaar wax ko loo bëgg a gaaral nit ci nga koy jaar gaaral ko parce que léegi jëlal benn émission diine ki koy présenté moom rek ay amee kàddu animateur yi duñ ci am kàddu ñu di leen jël nag borom xam-xam yooyu di leen jël di leen taaj di leen wax loo wax yoo xam ni yàlla àndu ci yonente àndu ca te xam nga am na yoo xam ne soo ko dee wax wala nga di ko def jotewoo koog ñi koy dégg dégg rek lañ ci am ki ngay dajal ëllëg moom nga amal affaire su ko defee ñaaw-ñaaw yooyu yëpp ñu war ko bàyyi lu ñaaw nag su dee am nit ku nekk am nga war nga mën ni lii ñaaw na bokkuma ci moo gën du man kenn lii ñaaw na ñaaw na te lu ñaaw nag yonente bi salaai sallam dafa am lu mu ci wax ku gis lu bon lu ne fexeel ba mu dañ soo ko mënul jéebaane ko ñëpp wax ca soo ko mënul ne ñëpp di ñaan ba yàlla jëlee ko fa xew-xew yi fii am ñuy manifester
di marche di def lenen kenn ku ci nek sa compte nga ci mom ngay régler sa compte ba nga ci régler ki da fay régler compte politique ki régler compte mbagnelam ak enam ki régler compte économique dem ci boutique ba toj ko djel fa lamu fajeul yobbu kërëm 3 mois do jëndi dara lepp nga am nga ko wata kérok bi manifestation yi amé fi ki ñu wax ni dafa téléphoné ci won ben xarit ma mo mbokam niko niko dégna au champ bi ñu koy toj buñ ko tojé nak mu ci jëlal méw way dégna ñu koy toj jëlal ma méw xam nga lolu beaucoup de manifestations, beaucoup de mécontentement politique, beaucoup de l'ENN, le face à l'autre. Et c'est un but qui a oublié. Nous savons que le Sénégal, beaucoup de gens qui ont été élevés, beaucoup de gens qui ont été élevés, COVID. La jël nit ñi kenn ku ne diko jambat te do ci def li yalla bëgg li ci yalla bëgg modi a képp ku mu fekkon ci lu bon nga bayiko delu ci sa borom tuup jéggaluko yalla tejul buntam te bourbourou labir le nga tuub jéggalu ko man de wax dëgg yàlla ci lu bon laa nekkoon waaye daal daal comme damay dee ëllëg te xamul lu may fekki naa teel a bàyyi li ma nekk rek yàlla daal la ci fekk jàppale la COVID bi fi nekk COVID bi jeexagul COVID bi jeexagul COVID bi du jàngaro COVID bi yàlla jéppi nit ñi wàcc balaa ci seen kaw wàcc balaa ci seen kaw ñu di ko doyadal di ko doyadal di ko doyadal ba ci fan yi ñëpp daw di wuti ñàkk te dañ ko doon contre balaa la su boobaa nag ñun ñi ñu tëjoon jàkk yi waaye santuñu kenn mu tëj am na nag ñoo xam ni seen pas-pas ci kër Seydou Hadj Mané fi la ñuy doxal rek la ñu ànd ak ñu doxal ko tëj seen jàkk ni bu tiwaawoon tijjiwul du ñu tijji ñun li ñu taxoon a tëj jógu fi mu ngi fi ba léegi moo tax Ahmed Lamine Sall bu Serigne Abbas Sall radiallahu anhu ba ñu jëkkee wax tijji ba ba kaa yi barewul kaa yi barewul ñu ni nañu tëju kaa yi bare ñu ni nañu tijji dafa ni ku gouvernement waxoon nga tëj nga tëj bu la nee tijjil tijjil ñi nga xam ne ba ñuy tëj gouvernement taxul ñu tëj mën nañu bañ a tijji ba gisul leen doy ñu tijji loola doyoon na tontu Sénégal yépp wax boobu mu wax doyoon na tontu pour tout le monde parce que répétition mooy am répétition mooy am répétition boobu bu mbooloo dajaloo ñuy wax kenn wax dëgg na ñëpp incliné wu rek ci dëgg ga waaye moo gën moo gën man dëggu kii du sama dëgg dëggu kale du sama dëgg ca ñaare li koy ba waral bokkuñu parti wala bokkuñu sëriñ mu mel na alquran wax na ñu ni lii fi nekk lu ngeen mën a def du fi jóg laysa laha min dunillahi kaashifa laysa laha min dunillahi kaashifa
da fay am faaw ba mu neex yalla mu jele ko fi su ko defé liñi digalon modi diine dafa am lu mu santane ci li ci gëna gatt modi fuli am bu fa dem fumu am fekk la fa bu fa joggé bare de nañ ci sahaba yi te jëfëndiko sunna yonenté bi tax ak waxam deugal waxam motax ñu dé ci toujours mo ni sidna omar ibn khattab day bañu bako wajene da ngay daw dogal yalla mu ko waw dama daw dogal yalla la ko ci dogal yalla légi docteur yi liñu am pour protéger population bi mënuñu len fajj waye mënuñ len ar ñek ay anticorps les créer anticorps yoy mo lay taxa mëna résister li fi nek bo bu la dé dalit du la dal dal bu fort waye du téré nak mu dal bu la waré dal dal la dal waye bu la dé dalit du la gaw semal gaw lot kon mandé li di sama xalaat modi bu ñu né ñëk na ñëk ñëpp ñakku ji parce que mbirum yalla man lima gis fi ci mag ñi fi nekkon ku ci fever di nan aspirin bo den koy xoyel di ko nan wala ñuy nan kinin kinin sa lañ jëkkoon wax indi niwa kinin indi chloroquine indi yu deme noon waaw chlorifidrine ak yu gën xamul waaye ba lañu ci daan naan benn doom dinañ ko téye ni tekk ni tekki jooju lan la moo di yàlla maa ngi sabablu kii nag mënul ci man dara du ma faj yow yaa may faj daa di naan doom boobu ci sabablu léegi nag li ñuy def dañ ci génne yàlla li ñuy def lépp dañ ci génne yàlla léegi li ci des yàlla mënul lu dul fàkkal la yaay seet noo cay daanoo nag yaay seet noo cay daanoo fi mu la war a fàkkal fàkkal na rek nañu dem ñàkku ji te bàyyi weddi bi fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun li nga xam ni daf la dal te xamuloon noo ciy def kala ci tane ci xam-xam dama jox ko sa bopp wala nga laaj ko docteur yee xam ñoo amee docteur ñoo amee ñàkk yi na nit ñi ñàkku ji te toog xaar yàlla waxal ni yàlla maa ngoog fu ma nekk xam nga ko li ma bëgg xam nga ko li ma ñàkk xam nga ko bu la neexee loo ma bëgg a defal xam nga foo may fekk yàlla fekk la fu ko neex bette lay xéewal ñu wax yàlla bette lay xéewal yàlla bette lay xéewal dañu wàññi wax ñu ñaaw ci télévision yi plateau yi wàññi weddente bi bu ñu ko mënulee bàyyi nañ ko wàññi docteur yi nga xam ni ñoo nekk malade yi di sonn guddeeg bëccëg nit ñi di leen daw ñoom ñu di leen ñoo pour faj leen ñuy ñaan yàlla yàlla na leen yàlla musal te ku ñu tiim yàlla na nga wér ñi ci dee yàlla na leen yàlla jéggal yërëm leen ñi ci dund te tëdd fa ñu tëdd mënuñu jóg yàlla na leen yàlla yëkkati ak jàmm kenn bañ ca dee ñi tëddul yàlla bu kenn tëdd docteur yi nag seen coono yàlla mu neen yàlla nañ ci sonn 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 ba xëy suba gis résultat bu positif muy seen liggéey yàlla fay leen ci
Un bienfait n'est jamais perdu. Ñu ko ciow e wala barki dembal fi joge waye adine yeb mu wër ko ñepp lot kenn mënu ci dara yalla ñeen xam ngeen ma man man mi ma man ko koy def def le fa jëlé fi li kenn mënu ko waye bu ñu jubalé ñaan saraxé kenn ku ne xam nga ko tané nga dindi ci la nga am jox ko waye dawal sa auto parapet sol sa mbaseñ ñew sa damina tak sa lunet tak sa monter rom nit ko wara defal lu nek ngir ko setan motax ci daj may wax ni am am bu ne natu la ñak bu nek natu la ki am yalla ngi set na muy sedele nan dana sedele wala det ki ñak yalla ng koy seen ndax dana yaakar keneen ku dul mom wala det kenn ku ci ne ci natu ko tol bo yaakaré keneen ku dul yalla way da sa'alaka ibadi anni dafa xamul inni qaribul mujibu da ujibu da wa tadda idha da'an ku yebu muñ koy dund ku ne da am koy dund ku nek daam koy dund ku nek huma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha ñu wax ni yalla ba mu commencé maye diglé di maye boba ñaan xewul way terewul la ma waxoon ma ngi koy def mu des nag yooyu fi nekk yépp serigne si ci sen bop ni yalla lañ fi togal sen sepp la wax ni yalla lañ fi togal ku fi togal yalla bu yalla ne xey len tol ñepp wara xey tol bu yalla de bay tolam ñepp war ci xey waye ken xey lu ñu def modi kenn ku ne yaangi tok di jambet di ciow nan nañu ñaan te bo de ñaan do xam sa loy wax yalla nak katana ma fulam agna ci way ñam saskallahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu waye nak soo demee ba soppi ku mel ni yàlla bëgg way njurit ka bi xeyrin bala radda li fadli waaye sëriñ si war nañu wax ci réew mi wax leen ma yéen ñii fi toog ku ci fàttaliku benn bés boo xam ni bii sëriñ si dañu daje di ziarante di nuyonté wala ñuy waxtaan ak seen njaboot njaboot gi njabootu diine la njabootu l'islam la njabootu yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu dajaloo ñoom waxtaan bëgg a waxtaan ak mbooloo mi bu ñu ko defoon
dañu mëna waxtaan ak gouvernement waxtaan ak mbolom kon ay du fi bare waye defuñuko buma kenn ni way yow nak ndax def nga ko man bokuma ci man ci talibé yi la bok man aligné na bu yag man ci talibé yi la bok talibé ci Hadj Malick la talibé ci Hadj Malick la damay genn di yolo ci fi ab serigne da fay am ñetti talibé top ko mu tassel nuy le nga talal mu ñaanal le nga lamb as jëf jox ko mu def ci posam way bala koy denc yeur ko nak bu xam ñaata la lool moy serigne ñun ak ay talibé lañ bu toyé ñu pëccax pëccax bu woyé ñu def ndank loolu mu fi nekk def naa ni mën nañ yow foofu su jubé ma rafet xalaat su dëngee nag yéen ñi ma seetaan may wax ngeen noppi yéen a ñaaw xalaat waaw du man yéen xaw ma su wax sëñ Abdou dañu am CRD fi mu yónni ma ni ma dafay am fu muy dem naa ko waxtaane la quoi CRD waxtaane ñoom ba pare ni leen nag Sey Abdou nekku fi xawma dafa daw wala déet waaye buy wax ñi jubee mën a bu dëngee nag moom mi fi nekkul.